الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور والصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار المبعوث للخلق بالتفسير والإنذار bokk ji li gannaaw gën a sant borom bi di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel di fàttali sunu bopp di leen fàttali ragal yàlla gannaaw loolu bokk yi jëlee nañu ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma wax ne dégg naa alayhi salaatu wasalaam wax ne kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati mu ne nit ku nekk ak sàmm nga ëllëg dinañu la laaj nan nga sàmme la nga doon sàmm mu ne bu jiiteem réew ëllëg dinañu la laaj ci kanam waa réew ma nan nga yore woon réew ma ndax sàmmoon nga ak nit ñi ak alali réew ma ci maam noonu dañu koy laaje ministre bu nekk laaje ko noonu député ya kenn par kenn directeur ya ba ci gouverneur ya préfet ya ak sous préfet ya ba ci ñu yore maire ya ku nekk wax ba nga yore responsabilité ya nan nga ko saytoo wal kenn par kenn kon ñu jiite réew mi ku mu leen leer na dafa jël alal askan ci jubadi dërëm bu ñu ma ca bàyyee ëllëg ñoom ñoo koy fay ñoo war a taxaw askan wi ba ñenn ñi duñu not ña ca des kon kii liggéey ci biir kër gi tam ñoo ñoom ñëpp nañ leen sàmmal seen àq nañu sàmm àq ba nga xam ne ñu am kattan duñu not ñu ñëw kattan ñu liggéey ci biir kër yi néew na nga dégg ku wax lu leen sàmmal seen àq dañoo mel ne dañu leen a fàtt ci réew mi léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne guddi ak bëccëg la ñu leen di liggéeyloo te du feeñ ca fay ga boole koog di leen mettital lu réer ñu jiiñ leen te mënuñu koo jooy fenn waaye ñoom itam nañu xam ne am nañu responsabilité noonu la ñu leen di laaj ëllëg nan la ñu saytoo woon kër dañu doon liggéeyee ndax ñoo ko war a sàmm ba dara du fa manqué bokk yi noonu la borom bi di laaj imaam nan la doon jiitee ña ma doon jiite borom kër nan la doon sàmm njaboot ga soxna ya doom ya ñëpp yaa leen war a sàmm te nga maandu ci seen diggante yamale seen yàq yaa leen war a sàmmal seen diine ba ba ñuy doon nag jëm lépp yow lañu koy laaj ëllëg borom bi neen yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara fegal leen seen bopp ak seen njaboot sawara yéen ñi gëm yàlla waaye soxna si sëy ci biir kër gi ëllëg dinañu la laaj nan nga sàmm woon seen nekk borom kër ak alalam sàmm bu nekk dinañu la laaj la war a sàmm ak sàmm nag ñaari jikko la war a yor ne jàkk la muy sàmm te doon ko wóor ñu bàyyiloo xel nag ñuy sàmm jur gi ndax ci waxtaan la ñu nekk nañu xam ne ku róor toolub jàmbur ko nopp daw xamal ne rewoo te su la bàyyi ak yàlla ngir ñàkk pexe ca la yéesi genn ko ñu gerte ku ko sàll ku ko sa jur lekk ci toolub jàmbur yi amal saan bi nga koo fay ba nga ràjjee ci trace su la ko baalut nañ ci bàyyi xel bu baax ñun ñëpp ay sàmm lañ te ëllëg dinañu ñu laaj li ñu doon sàmm yàlla fekk ñu mën a joxal la ñu doon sàmm te mu bañ a manqué ndax fay bu rëy la ca borom bi digge waaye bu sàggane la nga doon sàmm ba mu manqué wala mu ruur war nga kóolite te loolu nga xeet ni te indi nga sa bopp ay jafe-jafe ci sa rek lépp ëllëg te dina waral merum borom bi ak mbugal mu tor dalal teelu so bokk yi ñu gën a rëy responsabilité ci ñuy sàmm li borom bi rek la ëllëg mooy buuri adduna yi te mooy ku jiitam réew ak ña ko cay jàppale ndax ku war a sàmm ak ay millions doomu aadama loolu responsabilité bu rëy ak kiy liggéey àtte ak imam ñu ñett ku ci maanduwul sawar nga jëm a nekk yow bu jiitam réew sàmmal alal yu réew mi dërëm bu ci manqué yaa koy fay ëllëg bul ci maye bul ci saraxe bul ci joxe addiya moo ci dellu sooy joxeel ci sa alali bopp alali réew mi benn dërëm boo ci dugal fi mu war a dugg yomal xeyam fukki million ak juróom-ñett yi lépp réew mi kenn ku ci rek da nga ko jox la cay àqam su la ko baal te foofa amul baalu amul baal ñëppay soxla bisu fayu la ak fay moo tax jiitam réew responsabilité yi ci nekk ku ko xamoon waxuma dañ def pexe ngir yorem réew waaye kon su ñu la ko bëggee jox nga bañ comme ni ko Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu defee woon dañu ko bëggee jiital dafa gànt ba mu demee ba amul menn pexe ndax nee nañ ko yàgg sa jooy yu métti la jooy ngir ragal régler ëllëg
ñun nag suñu jamono dañuy campagne di defee pexe ba di ca digga lu mënul a nekk lépp ngir bëgg jiite soo ja jotee ñëpp wala ñëpp ñaan bu woon ak yow génn ànd ak yow tey kon war ngaa xam li ngay fay par weer taxul ñëpp loolu taxul ñëpp wut si la keesu réew mi nekk sa loxo moo tax ñëpp wut si la te dërëm boo leen ci jox te léwu la yaa koy fay ëllëg bàyyi xel ci ne ñu de wut si tey ñu ci ëpp seen pexe jooyu waaye bëgg ñu wax sax nga jiitu am na ci sax ñu ko wax bu ñëpp dégg waaye tey ñëpp ci say bunt ngir bëgg laa gis noonu mooy jamonoy tey jamono la joo xam ne ngor néew na jom bëreetul jom bu ëmmatul ba ci ñu waroon a jiitu ci fàttali nit ñi sàmm rafet ko mooy lenn ci kilifa yi ñu ci bari seen waxi démb ak seen wax tey wuute na su dee àttekat yi alayhi salaatu wasalaam nee na ñetti àttekat rek ñoo am te ñaar ñi sawara lañ jëm naka noonu imaam su maandoo aljana la jëm su jàngee safara la jëm waaye am na keneen ku des ku ñu limaale wu ndax lislaam xamu ko waaye aada boo ko saxal te mooy di jiite ngir ëpp at te moom kenn ëpp ko responsabilité ndax mën naa nekk jaayil mën naa def ko xamul dara ndax ëpp at taxul a xam-xam taxul a gën ci ko su ko defee nga yore la bokk ak say bopp nga def ko sa alali bopp yabale ko sa bopp ak say doom mooy li ñuy wax xalifa mooy ko wuutu kilifa lislaam moom suy tànn ci xam-xam ak jikko lay tànne su dee aada ay at su ko defee mën naa nekk ku xam-xamam bëriwul ragal yàllaam néew mu yem ci boppam ak ci doomam fàttay rakkam waaye ku ko def itam bor la su ëllëgee ñu fay la ko ci sa njaboot bu ndaw bi nga fi bàyyi su ëllëgee soo génnee àdduna borom bi ne wala yaxsal lazina law taraku min xalfihim durriyatan di'aafan xaafu alayhim rab yi jóge ëllëg bàyyi fi ay jirim yu ndaw la nga leble woon démb la ñu lay fay ci ñoom teg kon fal yattaqu llaha wal yaqulu xawlan sadida bokk yi lii nañu bokk ragal yàlla te sàmm li ñu nu sàmmloo ba dara bañ cee réer dara bañ cee ruux ndax ki nuy sàmmloo du teggi bëgëm ci ñun wenn wax ma nga fañ a jóge mi nga ànd ak ñun ma nga nuy xaar fan a jëm kooku kenn mënul def lu ko te ñëpp lay réglé ëllëg yàlla na yàlla borom bi yombalal ragal yàlla ak jub ak réglé ëllëg yaxfir li wa lakum wa li muslimin